ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفاسي وصلواته على اتهام وآله وصحبه القدام. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom cantug xol ak cantug làmmiñ, di julli di sërmal ci ab yonanteem ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu daaray sëriñ Bay Jaxate nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte dellusiwaat ak yéen ci xaside gi te mooy haasa jasaul ihsaani lil quddaam, nga xam ne tey mooy sun juróom-ñeenteelu bind, nga xam ne waxoon nañ leen ko ci njëlbeenu xaside gi. sun borom sëñ bi dafa sant sun borom mi nga xamee ne mooy faye ñi rafetal, moo leen di fay ajana fay leen alxayru, daal di julli ci yonent bi nga xam ne mooy ko jug Màkka ak ñooñam ak sahabaam yi nga xamee ne ay xuddaam lañ. ginnaaw loolu mu ne yëgal ne bis ni ki tey wala saa si tembe man de gërëm naa sopp naa ñeel ñii, mooy ñi taxoon muy defar xasida gi. ginnaaw loolu mu nag maa ngi wax di sàkku ci yàlla mi aji tedd mu fayal ma ñii ci barkeb borom dara ju màgg ja. ba mu noppee nag mu war a tàmbali ñaan gi, indi yaa rabbanaa juróomi yoon yi, tàgg suñu borom kañ ko. ba mu noppee julli ci yonent bi ak ñooñam ak sahabaam, nga xam ne yonent bi moo digle kuy ñaan na nga tàgg yàlla. boo tàgg yàlla ba noppi na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yonent bi tamit wax nañ ni su daan ñaan bu tàggee yàlla julli ci yonent bi li muy njëkk a def mooy day ñaanal boppam ñaanal jullit ñi. loolu moo indi wax fir sunoo bi wa sunóobal muslimina, nga xam ne sëñ bi ñaanal na boppam ñaanal na jullit ñëpp. mu indi waq di xawaay jël seen daa moo fi xidmati wa habluhu maaraamoo mooy bayit bu ci topp, nga xam ne waxoon naa ko loolu day junj al jasaa'u min jinsil xamal, moom lañ mujj def bayit woowo. nga xam ne di tax mu ne yàlla ñaan gi njëkk rek ci li muy ñaanal ñi ko doon liggéeyal, mu ne yàlla na nga faj aajo yi ñu saxoon ci dima liggéeyal te may leen lañ bëgg. loolu mooy ñoom dañoo saxoon ci liggéeyal sëñ bi, nekk bàyyi seen aajo ne ci aajoy sëñ bi, moo tax al jasaa'u min jinsil xamal sëñ bi ñaanal leen yàlla faj seen aajo. waaye nag tey nag mi ngi ci warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wastislaama. kon bii mooy juróom ñeenteelu bayit bi. waaye gis nga am na juróomi mbir yu sëñ bi ñaanal ñi koy liggéeyal ñu am ko, mooy imaan, islaam, al fath, ihsaan ak istislaam. incha allah lu ñu ci waxtu may danañ ci ñëw ak yéen ci leeral baat yooyu. xam ngeen ne sëriñ bi lim njëkk a tàmbale ñaan gi mooy yàlla wërsëgaleen al imaan, li ñuy wax al imaan. yàlla na ñaan yàlla mu wërsëgale ñi koy liggéeyal yàlla may leen imaan. al imaan nag baat la boo xam ne ñëw na ci alxuraan lu bari bari te mooy gëm yàlla. imaan ak la ca xaroo ñëw na ci alxuraan lu bare bare, nga xam ne yaakaar naa baat yi koy ëpp ci alxuraan du bari, su weesee baatub allahu ak baatub al yawmu, baat yi koy ëppaat ci alxuraan du bari. ndax ñëw na lu ëpp juróom-benn téeméer yoon ak juróom-benn fukk, 660 fois lu ko ëpp baat bi ñëw na ko ci biir alxuraan. te it mooy li ëpp solo ci dundu doomu aadama mooy yàlla wërsëgale ko ak gëm yàlla. ndax su amee gëm yàlla li ci tegawaat yëpp baax. bu amul gëm yàlla dara du baax. kon moo tax sëñ bi bim leen di ñaanal dëgg ñaan gi, nga xam ne wax naa waq di xawaay jël si moom day dugg ci cadre al jasaa'u min jinsil xamal, waaye ci dëgg leen sëñ bi njëkk a ñaanal mooy ñu am al imaan, ñu am ak gëm yàlla. kon loolu la sëñ bi njëkk a ñaanal ñi nga xamee ne
dañ koy liggéeyal nga xam ne moom mooy ñëw lépp baax bu ñëwul dara du baax bi nag ci feneen ci ay mbindam leeral na baatub imaan ba mu leer nañ ñi leeral na ko moom leer sëñ Tuubaa nee na fa innal imaana bil xalbi gëm yàlla moom ci xol lay nekk gëm yàlla ci xol lay nekk nee na bokk na ci li waral am ngëmug yàlla moom sëñ Tuubaa yàlla ak yonentam gënal la lu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla jàllee mu gënal la ci lépp bokk na ci li tax nga am ngëmug bànneexu gëm yàlla nga bëgg nit te doo ko bëgg lu dul ngir yàlla képp rek dong bokk na ci bànneexu gëm yàlla ba tey mu ne nga bëgg ab jaam te yàlla rek tax nga bëgg ko loolu day waral am bànneexu gëm yàlla nga sib dellu ci ak kéefër naka nga sibee naka nga bañee ñu sànni sawara loolu tamit day war ne am nga bànneexu gëm yàlla sëñ Tuubaa ne bokk na ci li tax nga am cafka guu gëm yàlla nga gëm ne yàlla mooy sa borom lislaam mooy sa diine seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy sa yonent kon loolu la sëñ bi indi foofu ci wàllu al iman kon li mu njëkk a ñaanal ñi nga xamee ne ñoo sax ñi koy liggéeyal mooy yàlla may leen gëm yàlla gu mat sëkk kon li mu leen njëkk a ñaanal mooy loolu kon baat la boo xam ne nii dafa ëmb lu bare te ñett yooyu nag ñuy ànd ku xool mbindum Sëñ Tuubaa iman islaam ihsaan ñoom ñaar ñooy ànd kon iman ku ko am rek mucc nga ci wedd yàlla mucc nga ci ak kéefër ma ne mucc nga ci ak kéefër ndax iman nag mooy tawxiid ngay njëkkee ba noppi su ko defee nga soog a jàll ci rek ci lislaam soo ci jógee nag nga soog a jàll ci ihsaan kon al imaanu bi tawxiid la sëñ bi njëkk a ñaanal ñi koy liggéeyal ñu am ko ku amul al imaan bi tawxiid falaa yakunu muminan doo nekk ab jullit tawxiid nag njariñam mooy nga gëm sa borom te bul ko weddi loolu nag ku ko yàlla xéewale na nga sant yàlla kon tawxiid mooy nga gëm sa borom te bañ ko weddi mu ne loolu nag ku ko yàlla xéewale na nga sant sa borom kon loolu la ñaanal ñi ko gëm loolu la ñaanal ñi koy liggéeyal ñu am ko ñi koy liggéeyal ñu am imaan moo tax mu ne warsuquhum al imaana kon gis nga baata warsuquhum la jëfandikoo ñu xam ne kon wërsëg li ëpp ci ñu dañuy yaakaar nag ci wàllu alal la jëm waaye nekk gëm yàlla sun borom wërsëg la bu sun borom di joxe moo tax sëñ Tuubaa ñaanal ko ñi nga xamee ne ñoo koy liggéeyal sëriñ Tuubaa nee na diine nag dañ koo xaaj ñetti xaaj muy imaan islaam ihsaan ñett yooyu yëpp ñaanal na ko ñi koy liggéeyal ñu am ko ba noppi ñaanal leen alfattu ak istislaam imaan nag sëñ Tuubaa nee na ni mu mel ci diine ji mooy ni yaram mel ni jëmm mel ci nit ki noonu la lislaam noonu la imaan mel imaan nag dañ koo xaaj ñaari xaaj waaw am na imaan boo xam ne dañ koy wax at tawxiidu takkalumi am na lu ñuy wax at tawxiidu taxarrufi at tawxiidu at takkalumi mooy lu mel ne mawaahibul quddus ak li sëñ bi indi ci njëlbéen ak soodu sixaar soodu subaan tawxiid ñaari xaaj la wax naa ko tawxiidu takkalumi ak tawxiidu taxarrufi kon gëm yàlla ñaari xaaj yooyu la benn bi moom la sëñ bi indi ci mawaahibul quddus moom la sëñ bi indi ci njëlbéen soodu sixaar soodu subaan bu dee tawxiidu taxarrufi nag moom la sëñ bi jàngale ca masaalik
loolu ku dem ci mbindum sëñ bi da nga ko fekk sëñ bi leeral ko fa leerin wu am solo kon foofu yaakaar naa loolu leer na kon baatub baatub al iman bi nga xamee ne sëñ Tuubaa nee na ku ko yàlla wërsëgale na nga sant yàlla moom la ñaan suñu borom wërsëgale ko ñi nga xamee ne ñoo koy liggéeyal nga xam ne tawhid at takallumi mooy da ngay gëm yàlla ci ñaar fukki melo yi war ci moom ba tey it ñaar fukki melo yu jomb ci moom yooyu yëpp nga xam ko jombale ko suñu borom ba noppi nag gëm malaaka yi gëm téer yi gëm bis penc yi gëm yonant yi gëm dogal yi mooy al iman bil kulliyati sitta kon loolu la sëñ bi ñaanal ñi nga xamee dañ koy liggéeyal mooy ñu am iman boobu wax naa ko bu yéwénee lépp yéwén su baaxee lépp baax li yàlla njëkk a waral ci mukallaf bi mooy al iman mu am ak gëm yàlla moo tax bi sëñ bi di ñaanal ñi koy liggéeyal lam njëkk a ñaan mooy warzuqhumul imaana wax naa waq di hawaa'ijal daama fi xidmati wa hablahum maaraam lu ko indi mooy wane ne aljasaa'u min jinsil amal rek moo ko tax waaye dëgg ñaan gi warzuqhumul imaan la sëñ Tuubaa ne nag al imaan mooy lan nga gëm yàlla gëm malaakaam gëm téere yi gëm yonent yi gëm bis penc bi gëm dogal yi lu neex wala lu naqari loolu mooy loolu bu ko defee nag ngir bañ a guddal boo demee ci mbindam dana leeral gëm yàlla mooy lan gëm malaaka yi mooy lan gëm yonent yi mooy lan gëm téere yi mooy lan gëm dogal bi mooy lan gëm bis penc bi mooy lan loolu yëpp ku dem ci mbindum sëñ bi dala ko leeral ba mu leer naññi kon loola la sëñ bi njëkk a ñaanal ñi nga xamee ne dañ koy liggéeyal yàlla wërsëgal leen al iman kon al iman mi ngi noonu moom la sëñ bi njëkk a ñaanal ci ñi koy liggéeyal wax naa ne waqadi xawaay jël si ne moom day dugg ci aljasaaw mun jinsil xamal wane ne ñii kat lañ doon jëf mooy nekk samay aajo di faj samay aajo moo tax ma leen di ñaan ñoom itam ñu am fajuk aajo waaye lam jëkk ñaan dëgg-dëgg mooy li ëpp solo li féete lépp kaw te mooy gëm yàlla nga xam ne bu baaxee lépp baax su baaxul dara du baax te gëm yàlla googu nag mooy nga dëggal ne yàlla am na ak li ma ko waxoon léegi gëm malaaka yi gëm yooyu yëpp moom itam reconnaître mboolem li yàlla digle ak li yonent bi digle ak wammatu ci saaxir ak ci baatin loolu moom la nga xam ne gëm yàlla googu sëñ bi di wax moom itam da nga koy fas sa xol wax ko sa làmmiñ say cër jëf ko te nag dëgg gëmam yàlla mat mooy ki nga xamee ne lim bëggal boppam da koy bëggal mboolem mbokki jullit yëpp laa yakmulu imaanu ahadikum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen ak ngëmam du mat mukk lu dul lam bëgg yonent bi moo ko gënal lépp kon yooyu yëpp dugg na ci biir kon li sëñ bi njëkk a ñaanal ñi gëm yàlla mooy loolu gëm yàlla nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bid'un wa sab'una shu'ba la juróom-ñaar fukki jum ak juróom-ñaar la ca gën a kawe la ca gën a foor mooy laa ilaaha illallaah la ca gën a suufe nag mooy nga romb ci aw yoon gis luy lore nga jële ko fi kon gëm yàlla gi wax la ci làmmiñ jëfe ci cër yi waaye tamit fas ko ci xol bi foofu doy naa yam moon nañ ci ñëw ci yu bare bare waaye lu mu ci teg warzuqhumul imaana wal islaama mu ñaan yàlla ñi koy liggéeyal yàlla wërsëgalee leen ñu am al islaam wax naa boo gëmee yàlla ba noppi sa xol lislaam nag mooy jëm yàlla googu nga pratiquer ko nga jëfe ko ci say cër sëñ Tuubaa nag nee na
wa mimma yakunu bihi al muslimu musliman kaamilan julit bi na ak julitam di matee dëgg mooy mu fexe ba musal julit ñëpp ci làmmiñam ak loxom al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi kon sëñ bi mi ngi ñaanal ñi koy liggéeyal yàlla may leen lislaam gu mat sëkk ba duñ lor kenn ci seen wax ba duñ lor kenn ci seen làmmiñ kon liggéeyal sëñ Tuubaa day tax dalay aar ba doo lor kenn ci sa làmmiñ doo lor kenn ci sa alaxira kon al islaam moom la ñaanal ñu koy liggéeyal yàlla may leen ko te mooy lislaam gu mat sëkk sëñ Tuubaa sax am na fu mu wax ne mooy fi muy waxe man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ihsaani daa itmaami ma ngay wax ci biir ne ki way wii yàlla génn na ko ci as-sirkil jali wal xafi ci bokkaale gu nëbbu ak gu feeñ ngir lan ngir diine gim diine woo ci gëm yàlla ak lislaam mu ne waaye nag ba mu fexe ba ak gëmam yàlla wir ci la daal di wérale nag lislaamam ci fiq ci la wérale lislaamam ci fiq kon al iman mooy at tawhid waaye al islaam mooy al fiq moo tax mu ne wal islaamu bil fiqhi sëñ Tuubaa nee na man lam yakun musliman bil fiqhi fala yakunu musliman képp koo xam doonoo jullit ci attafaqu ci al fiq te mooy nga jëfe li lislaam santaane nga jëf ko ci sa cër ci say cër nekkagoo ab jullit sëñ Tuubaa rek nee na islaam googu nag njariñam mooy lan al fiqhu nafuhu salaahu sahyi fii saahirin bilaa xatan waxe yi nee na njariñu dëgg nag fiq te mooy al islaam mooy day yéwénal say jëf ci zahir ba benn njum tamit du ci am moo lay jàngal ni ngay laabee ni ngay jullee ni ngay wooree ni ngay xajee ni ngay jihaatee ba nga xamee ni yëpp doo ci juum doo nekk ignorant kon gis nga kon foofu sëñ bi li mu njëkk a ñaan wax naa la baytu tay bi sëñ bi ñaanal na ci ñi koy liggéeyal juróomi mbir ba ci njëkk mooy ñu am gëm yàlla gu mat sëkk ñaareel ba ñu am lislaam ju mat sëkk kon loolu leer na lislaam nag wàccuwaay bi mu am fekkoon ne daa doon doomu aadama imaan mooy jëmm ja lislaam nag mooy yëre yi nga xamee ne moom lay sol kon lislaam nag am na ay ponk am na juróomi ponk mooy nga gëm yàlla seet ñaari baat seet yi laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaah ba ci topp mooy taxawal julli weeru koor aj màkka joxe asaka juróomi ponk yooyu mooy ponk yi lislaam yi mooy ponk lislaam yi kon sëñ bi li mu njëkk a ñaanal ñi nga xamee ne ñoo koy liggéeyal mooy gëm yàlla gu mat sëkk lislaam gu mat sëkk kon ndekki liggéeyal sëñ Tuubaa day taxa doon dëggi jullit day taxa doon dëgg ab jullit nga xam ne lislaam jooju nag nga xam ne da ngay pratiquer di jëfi di jaamu yàlla waaye nekk jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon yaakaar naa baatub lislaam baat bu ëmb lu bare bari la baat bu bari signification la waaye yaakaar naa foofu doy na cee yem kon sëñ bi mi ngi ñaanal kuy koy liggéeyal nga am imaan gu mat sëkk am lislaam gu mat sëkk sëñ bi sax am na lu mu waxaat loo xam dañ ko fekk ci am mbindam nee na
gëm yàlla mansil la, lislaam maskan la, ihsaan mawtin la. gëm yàlla nag mooy nga xam suñ boroom ca meloom ya ak la war ci àqam ak la jomm ci moom ak la dagan ci moom. lislaam nag mooy nga jëfe nga pratiquer li la yàlla digal bàyyi lim la tere. ihsaan nag mooy nga jëf te yàlla rek tax, li ngay jëf nga jëf ko te yàlla rek tax. kon sëñ bi ñaanal na ñu koy liggéeyal ñu am dëgg-dëgg gëm yàlla, am dëgg-dëgg lislaam. kon ginnaaw bi mu leen ñaanalee yàlla wërsëgaleen ñoom ñi koy liggéeyal al imaan gu mat sëkk ak lislaam gu mat sëkk, lam ci tegaan nag mooy wal fatt. yàlla may leen al fatt mooy ak ubbeeku. baatu fattu nag ñëw na ci alxuraan ci lu mat fanweeri yoon ak juróom-ñett. ñaar fukki yoon ci ñëw na ko bi siiqatil fixili ndeke rabbana iftax bayna wa bayna xawmina bil haqq. mu ñëw ci fukki barab ak juróom-ñett bi siiqatil ismi ndeke fa xasallahu ay yaatiya bil fati. alxuraan sax am na ci aw saar yoo xam ni suratu alfatt lañ ko tuddee suratul fati. kon ouverture na moom la sëñ bi ñaanal ak ubbeeku ñi koy liggéeyal, ubbeeku ci wàll gépp. nga xam ne baatub alfattu ñëw na ci alxuraan ci juróomi déggin. bi ci njëkk mooy alfathul maadi yi mooy ubbeeku gi ñu xam, nga xam ne naan man de ñaana maam ubbeeku. ubbeeku gi ñu xam nga xam ne mooy ubbeeku almaadi yi gii nekk nga fekkoon lu tëju nga ubbi ko. loolu da nga ko fekk ci alxuraan hatta isaa jaa'uhaa futihat abwaabuhaa. ñooñ sawara bu ñu ñëwee di jëm sawara dañuy fekk ñu ubbi bunt yi ay futihat abwaabu naare. alfattu dana ñëw bi maanaa alxadaa wal xukm. bokk na ci loolu wax gi sunu borom wax yonent bi ne ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. at-Tabari nee na innaa hakamnaa laka yaa Muhammad hakaman. kon alfathu dana ñëw bi maanaa an nasru ndimbal. fa in kaana lakum fathun minallaahi surat Nisaa aaya téeméer ak ñeent fukk ak benn. ay nasrun wa tahyidun wa zufrun. ñeenteel ba arra bi dana ñëw bi maanaa al irsaal. bokk na ci loolu wax gi sunu borom wax ne maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa suuratul Faatiri aaya ñaar. te loolu mooy lépp lu yàlla wërsëg yónnee ci nit ñi ci wërsëg ak aw yiw amul kenn ku ko mën a téye. lay tegtal nag baatub fàtt googu bi maanaa irsaal la mooy wax gi yàlla wax ci aaya boobu ne maa yumsik maa yaftahi llaahu min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu. kon loolu day tegtal ne baatu fàtt dana ñëw bi maanaa al irsaal. am na fàtt goo xam ne ñëw na ci alxuraan di ubbi di tegtale fattu Makka la. fa asallaahu ay yaati bil fatti suuratul Maa'ida foofu liñ ci namm mu fassiroon wax nañ ni mooy maanaa fattu Makkata. kon sëñ bi mi ngi ñaanal ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal yàlla defal leen fatt. am na genn fatt goo xam ne sun borom dalay ubbi diggam ak moom nga nekk maftu alayhi. nga xam ne nit ki balaa bokk ci awliyaaw yi, balaa bokk ci nitu yàlla yi, faw sunu boroom defal ko fatt boobu. te loolu mooy dañ lay dindil voile yi nga jàkkaarloo dëgg nag xaqaa'iqul umuur. nga xam ne balaa kenn nekk nitu yàlla, balaa kenn nekk waliyu faaw nga jaar foofu. nga xam ne àddina bi yëpp ak li ci biiram day mel ne fépp suuf ci sa biir loxo. ngay jàkkaarloog jën yi di dégg jinni, di gis jinni yi, di gis malaaka yi, di xam li fas yi wax, li mbaam yi wax,
àddina bi yëpp nga teganoo ko ca bët gisandoo lépp déggandoo lépp balaa ni te doon waliyu faw mu am fatt googu moo tax ñu naan diw maftu alayhi la kon xeetu maxnaa yëpp bu ci lu fattu Makka rek sëñ bi ak itisaal googu sëñ bi da koy ñaanal ñi koy liggéeyal ñu am ko rawate nag ñu bokk ci maftu alayhi ni ko sëñ bi waxee ca muqaddamatul kubra wala ci muqaddamatul xidma allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadil muallam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi maftuhan alayhi muallam kon sëñ bi mi ngi ñaanal ñi koy liggéey ñu am alfat ñu am ouverture ci zahir ouverture ci baatin ñu am kastu ba noppi ñu diñu leen voile yi bañ mën a jàkkaaroo xaqaayiqal umur